abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. am nañ mbégte di fi dalal Guy Marius Sagna nekk député à l'Assemblée nationale bokk groupe parlementaire Yewwi Askan Wi waaye nekk tamit secrétaire administratif bu FRAPP di benn kuréel boo xam ne nii day yëngu si wàllum société civile yi mooy tamit si wàllum panafricanisme ak yeneen yu ñu xeetoo ñoom mbégte lool di ko fi dalal ñeneen yi nag di si teg France Dégage honorable maa lay nuyu baale nga ñuy teewal. maa ngi lay fay di la gërëm ci invitation bi. jërëjëf honorable ñu ngi doon déglu sànq ministre de la justice garde des sceaux maître Aïssata Tall Sall muy ñëwaat ci situation bi ñu toll jamono ji ndaxte dañoo seetlu ne que am na ay limu ay détenus yoo xam ne ñu leen di génn ci kaso yi mu si doon indi ay leeral wax ne lépp loo xam ne ni am na ci ñu génne leen dafa jaar ci yoon waaye nekkul ak mbir la boo xam ne dafa yëngu dafa laal ci wàllum politique wala ci wàllum yaama neex ndax ci explication yoo xam ne ni maître Aïssata Tall Sall joxe na ko ci fànn boobu am nga ci satisfaction. Maître Aïssata Tall Sall ministre de la justice. dafa jógee ci benn mouvement bu ñuy woowee oser l'avenir. waaye fi ñu toll nii defe naa ñu ngi toll ci oser les contre-vérités. oser en fait. wax loo xam ne dëppoowul ak yoon mais enfin man li may jàpp mooy ñoom ñoo jàppoon ndaw yi. ñoo jàppoon détenu politique yi yaa ngi fàttaliku d'ailleurs ñoom ñoo doon wër fu nekk ci àddina bi ne détenu politique amul mais defe naa ne fu mu nekk nii képp kuy doomu Sénégal te nga ànd ak sa sago te parloo taxulaa jóg di nga xam ne détenu politique am na lu ne fànn kenn du ko jeex ñoo leen jàppoon mënuñu comprendre jékki-jékki rek ñu libéré lu toll nii ñun li ma ciy teg rek mooy xëy na encourager leen ñu continuer ndaxte xale yooyu waruñu leen woon jàpp détenu politique yooyu waruñu leen woon jàpp waruñu woon toog benn fan ci kaso commencé nañ def loo xam ne moom moo leen waroon yàgg na nañ ko continuer ba mu mot sëkk bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yooyu ñoom ñooy détenu politique yooyu. constat bi mooy jeudi ak vendredi maanaam xawoon na takkar naa si mais lundi démb suma juum biir Ndakaaru juróom lañ bàyyi tey jii déggul ñu ni bàyyi suñu takku ndax jàppoon ne mbir mi peut-être coow bi ko accompagné woon ak ñi doon jubilé ak yooyu ndax jàppoon ne mbir mi ngi commencé resserré wu tuuti. dama jàpp ne détenu politique yi nga xam ne ñoo jot a génn seeni témoignage dafa nekk ay accusations graves contre le régime du président Macky Sall. te mën na am loolu bokk na ci lii freiné tey ak démb ak même ajjuma bu dee jumuma mais surtout tey ak démb bokk na ci li freiné en fait féexal bi nga xam ne commencé nañ ko féexal détenu politique yooyu mais dama jàpp ne lenn rek moo leen dese ñaaw na ba noppi mu gën a ñaaw te loolu ñaanu ma ko yàlla pour Sénégal pour askanu Sénégal ndaxte bu gënee ñaaw ça veut dire que dinañ jàppaat ñeneen dina am ay détenus politique yu toogaat kaso dina am ñoo xam ne dinañ leen faat comme ni ñu faatee Landing Alpha ak Modou ñaaw na ba noppi mu gën a ñaaw wa ilaa ñu jàpp ne ñaaw na ba noppi waaye astut bi leen fi desee na rafet nag mooy ñooñu ñu jàpp muy détenu politique yi nañ leen bàyyi na rafet mooy ñi nga xam ne dañ leen takkal ay bracelet électronique ci ay sos nañ leen tekkil bracelet électronique yooyu na rafet mooy ndaw yi nga xam ne dañoo gàddaay ndax tongali bi ñu leen doon tongali di leen di tongali ba tey nañ leen bàyyi ñu ñëwaat ci réew mi te organiser élection bu jaar yoon. si ndaw yooyu nga xam dañoo gàddaa yoon bokk na si ku mel ni maître Ngagne Demba Touré bokk na si ku mel ni Sadikh Top am na ñeneen ñoo xam ñëwaguñu mais ñoom ñaar ñëw si neen Sénégal ministre bi ne que am na ay mandat d'arrêt yoo xam ne ni lancé woon nañ ko et que justice dina si def liggéeyam ndax loolu dañ si war a déggee ne que bu ñu moytuwul ñii ñibbisi boo moytuwul yoon mën na leen teg loxo. foog naa ne président Macky Sall ci boppam moo ne. Décrispation. moo ne pacifier l'espace public l'espace politique maanaam jafe-jafe yi amoon fii te politique lal ko fitna bi fi amoon te politique lal ko ba ñetti bakkan yooyu rot ñu boom leen fitna boobu nañ ko fay fitna boobu nañ ko bàyyi ndaxte fitna jigul kenn baaxul ci kenn te kenn du ci rëcc. muy ñoom ñi nga xam ne ñooy teg fitna googu suñu loos muy ñun ñi nga xam ne xëy na du ñun ñoo ji fitna boobu donc ba nga xam ne jàpp naa ne pour une fois ci fukki at ak ñaar yi président Macky Sall def ci boppu Sénégal
na def lu muy wax na wax lu muy def comme nee na pacifier l'espace politique indi waat jàmm dal ak tekkaaral pour man nañu bàyyi ne dañuy tongali Maître Ngagne Demba Touré ak yeneen ndaw yu mel ni moom yoo xam ne gàddaay yoon nañ ñenn ñi en fait ñibbisi bu dee mbiru Ousmane Sonko rek naka lañ koy faagagalee ba du nekk candidat ak résistance su Pastef ak militant ak sympathisant moo taxoon ñu bëgg a jàpp Ngagne Demba Touré jàpp ñeneen ñi gàddaay nañ ko teg ci suuf te jàpp ne comme ni ma ko waxee ñaaw na ba noppi lenn rek moo ko dese soit mu gën a ñaaw soit mu rafet pour ay bés yi nga xam ne moom moo ko fi dese. si wàllum rafetal boobu sax di leen si ñëwaat mais am na ñaari cas yoo xam te ni question yi dafa ñëwaat si lu bari bari muy situation Ousmane Sonko waaye tamit Bassirou Diomaye Faye te si ñaar yooyu yëpp li mu si wax moom mooy que maanaam am na ay yoon yoo xam ne nii teg na ko fii pour ku ñu war a bàyyi bu nekkee am na demande de liberté provisoire boo xam ne am na si mais bu ñu ko gàntalee après chambre d'accusation maanaam si principe généraux yi rek la yem mais waxu si lu leer nañ mi ngi wax ne daal dinañ étudier bu procureur yi jàppee ne war nañ mën a sàkk ñu bàyyi leen dinañ ko def ak nangam mais juge yi yor dossier ñoom ñooy dogal mbirum Ousmane Sonko ak Diomaye yow nan nga ko jàngatee te ñu doon wax ne léegi mu génn. dama jàpp ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay détenus politiques lañu comme ni ko ñeneen nekkee jamono ji ci biir kaso. dama teg ci ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy candidat coalition Diomaye président. ci 19 candidats yi nga xam ne conseil constitutionnel mujjee na publier seen tour. boo ci génnee Rose Wardini Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy menn candidat mi nga xam ne mu ngi ci biir kaso te loolu wax dëgg yàlla xel mënu ko nangu damay fàttali ne ki nga xam ne mooy Barthélemy Diaz nekkoon na fi kaso lu tax ñu génne woon ko kaso parce que dafa nekkoon ci liste élection législative d'accord ñu génne ko pour mu campagne donc loolu c'est un précédent boo xam ne ci yoon président Macky Sall war na si sukkandiku gouvernement bi war na si sukkandiku pour li nga xam ne organisation des droits de l'homme yépp nee nañ ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye war naa génn président Ousmane Sonko moom waxam dootul yàgg du sori du gudd ginnaaw Socrate ay téeméeri at ci ginnaaw ci réew bi ñuy woowee Grèce moom mooy ñaareelu doomu aadama bi nga xam ne dañ ko condamné ci li ñuy woowee corruption de la jeunesse te jamono bi ñuy condamné ki nga xam ne mooy Socrate li taxoon ñu waxoon corruption de la jeunesse ndaxte da doon yee ci ndawi Grèce jamono jooju ngor fit fulla ak fayda ni ko président Macky Sall ak Pastef di ko yeewee ci askanu Sénégal romb na sax Sénégal ci réewu Afrique yëpp ngor jom fulla fayda gëm sa bopp gëm sa réew moom sa bopp moom sa réew donc loolu rek moo tax ñu tëj ko donc pour man ñoom ñoo war a xool li nga xam ne war nañ kaa mën a def pour mën leen génnee en tout cas bu ñu téyewee Ousmane Sonko kaso injustice la bu ñu ko bàyyiwee saafara injustice la bu ñu libéré ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yeneen détenus politiques yëpp maanaam justice lay doon maanaam ñu corriger saafara li nga xam ne mooy nooteel bu ñu leen teg bu ñu leen bàyyiwul itam mooy wëyal nooteel loolu mooy li am donc astut bi leen dese na rafet mooy li nga xam ne waruñu ko woon def te ñu teg ko Ousmane Sonko teg ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñoom Amy Dia ak yeneen détenus yëpp nañ ko teggi ci astut bi leen dese ñu avancé bi ci des mooy ñun ñëpp xam nañ ne man yàgg naa ko wax keneen yàgg na ko wax ne président Macky Sall moom sax moo ko waxal boppam da doon jël concam di ko teg ci ndodd justice xam na bu baax li mu war a def ngir génnee président Ousmane Sonko le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom Amy Dia ak ñoom seen loolu d'ailleurs la ñu commencé di def depuis ajjuma bii passé ba lu ëpp 300 ndaw jot a génn li ma si yokk rek mooy ni ñu koy defee biir Ndakaaru nañ ko defee ci yeneen région yi nekk ci Sénégal moo xam Diourbel moo xam Thiès moo xam Tambacounda Ziguinchor ak ñoom seen mënuma ñëw nag Seneweb
te du ma waxaat ndaxte wax naa ko ay yoon yoon dama koy waxaat fii itam exprimer toute ma solidarité à l'endroit de sama jigéen soxna Absa Anne mi nga xam ne dañ ko violenté dañ ko dóor ndax lan da doon def liggéeyam ndax lan dafa sol yére bu ñu bind journaliste bu ñu bind presse d'accord bugguñu journalistes yi wane li nga xam ne loolu moo amoon ci mbedd Dakar yi ñu dóor ko ba mu xam ñu sànni ko ci mbedd bi dama koy ñaawluwaat fii encore une fois parce que ñaawlu naa ko ay yoon ki yoon di ñaawluwaat kàddu ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice di jigéen nekk ministre de la justice benn citoyen quel que soit son sexe victime d'injustice de violence de barbarie sauvage policière ñu naan déet mu nekk jigéen ni yow nga mun toog conférence de presse ne yow li nga gis déggoo lii déggoo en fait ak ñoom seen donc mooy li may faral di wax gouvernement bi ci boppam day faral di jox ay permis de tuer ay permis de violenter ay permis dóor noot ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyens sénégalais te ku dem ba nekk ministre de la justice da ngaa war a exprimer solidarité ci lii dal ki nga xam ne moom mooy soxna Absa Anne. Est-ce que yéen au niveau de Diomaye président la coalition Diomaye président wala